الحمد لله الكريم من على اتخاذه بفروض وسنن شكرته لأنه خفاخني لوطن به نفع ما خني وغادني إليه بدائي من بعد ما هذا باب تخلي وجرني فيه إلى الهلوم والفوز بالهم بالمخلوم ثم صلاة بسلام تبها على الذي خهديها أتابعا على الذي من بالواجع اقتداء في السر والجهر يكون مقتدى والذي هاجر للمدينة بأمر ربي فزان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا شريك وآله وصحبه نجومي الغائر نفوس وأهرديم هذا وإن اليوم يا وهاب ndongali Serigne Mbacké Cissé Bilal fii ci Touba Darou Khadim daaray Serigne Fallou Mbacké ci njiital Serigne Fallou Touré. man nag Mouhamadou Fadilou Touré laa tudd di turandoo Serigne Fallou sama waajur tudd Serigne Saliou Touré moo ma yar moo ma jàngal alxuraan ci loxoy sama mag Serigne Khadim Touré jaar naa nag ci daara seenu gay waaye ma fay jaarit ci ndigal loolu laa fa jaare woon suñu borom tawfeexale na ma sama kaamil jébbal naa ko Serigne Saliou kaddu bi ma njëkk a am ci alxuraan Serigne Saliou moo ma ko jox. daara ji ñu ngi ko taxawal 2017 ci njiital Serigne Fallou Touré. waxtu jàng yi njël moo ci jiitu dañ yeewu ñeenti waxtu ci 4 heures daan jàng ba julli jot ñu fatu bu 8 heures danañ ubbiwaat jàng ba 1 heure ñu fatu ba 3 heures daañu duggaat jàng ba 6 heures ñu wàcc jàpp 6 heures et demi ñu wàcc dallu duggaat jàng marax bu ñu sëlmalee timis ba ñu sëlmal gee insha allahu rabbi. suñu borom defal ma tawfiix ma am gis-gisum ne bëgguma yor daara joo xam ne ndagg bu waay yor mu tilim boo ci defee ceeb ne yëtal donga ya bëgguma yor daara joo xam ne fu waay riire boo ñëwee loo bëgg a wax leen ko waaw ñaan yàlla yor daara joo xam ne woojur bu jógee fa nga ne boo ñëwee boo duggee looy waxaat da nga ko segg ndax da nga yëg ne say nawle nga fi fekk loolu laa ñaan suñu borom loolu nag tabaxuñ ko ci weer tabaxuñ ko ci ay fan ay at la waaye lan ci jaayante mooy lépp loo xam ne dërëm la bu waaye ma sa yëkkati joxoon ngir daara ji suñ doon lekk laaxit daañu ko def ci daara ji man ooma compte Sëñ Mbacké mi moo yor compte daara ji su doon ay millions yu nit di dugal ci compte am lu koy dugal. daara ji internat la waaye kenn du yalwaani internat la waaye nag du internat boo xam ne ñi fi ñëw dañ leen a sas dara internat boo xam ne dañ koo taxawal ngir jëmmi sëriñ bi ñi nga xam ne xëy na bëgg nañ seen i doom jàng nekk ci moyen yu baax te yàlla suñu moom dogal seen loxo jotu seen gannaaw loolu moo waral ñu taxawal bërëb bi kenn susu fi kenn dara kenn du fi laaj kenn dara des fi liggéey sëriñ bi moo ñuy fekk ci liggéey bi waaye du keneen koo xam te ne nii ñu ngi sàkku loo ciy def wala luñ la ciy laaj saa yu xëyee daal daañu xëy nekk ci liggéey bi ni ñu ko fas yéene lépp loo xam te ne suñu borom dogal na itam muy wàllu xéewal saa yu jotee gone yi daañu ko def na mu waree te du am benn jafe-jafe. bi ñuy samp daara ji nga xam ne ñu ngi ko fi def li ma njëkk a jaayante ak sama borom jaayante ko Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sama buntu sama digg ak sama borom mooy damaa gis ne internat mooy système man nag jaar naa ci daara yu mag man waxuma pour yàq jeneen daara ndax jaar naa ci laa jànge waaye dama ne internat damaa gis ne mooy système bi gën a mën a gaawal njàngum xale bi mu gën a set gën a tënk temps bi mu ci def gën a gàtt internat moo ko dàq ndax kii jàngi yalwaani temps boobu muy dem di yalwaani bu ko joxoon jukki bi dana ci am dara
بحرمة المحبوب إبراهيم وليصح خير ألال تيب وخير جيران بها تيب وساقني في باتن وسائر وهم بي الخلق بآختين ورقني ترقية خفية sëriñ bi rek waaw moom daal lu fi dem ci poosub sëriñ bi lay jógee waaw ndax am na ci loolu moom ñëwut a wax yow mi koy dund sax maam léegi da ngay toog ba yàgg nga beru maam di sant wax ndax mbir yi day sotti te doo gis fi muy bàyyi ko moo tax man la sëriñ bi rek waaw li nga fi gis muy liggéey bu mag bi daaw nañ ko sémb ci waxtu yi lii lenn la ci bërëb yooyu nga taxawoon ci la bokk foofu nga taxawoon bi ngay jël daara ji ci bërëb yi la bokk ay daara la daara ju mujj ji nag nga xam ne moom la ñuy liggéey pour war a ubbi daara ju njëkk ji ci Kazu Rajab bi ñu jëm ndax juróomi daara la comme ni ko sëñ bi limee daara ju njëkk ji mooy daara ji nga xam ne mooy général bi nga xam ne ñëpp fi la ñuy daje dongo yu mag yeeg yu ndaw yi dafa jàng alxuraan daara ji topp daara jigéen la internat Soxna Jaara la nga xam ne ay jigéen rek lay jël ñu fay jàngi alxuraan daara ji ci topp école lay war a doon boo xam ne day ànd ak majalis xam dañ fay jàng tëral ci majalis dafaa defa classe yoo xam ne da ngay mën a jàng ba xam nga mën a def candidat libre mën a dem ci école yi eggal sam jàng yeneen ñaari barab yi ci des nag formation la ak barab bu fajukaay boo xam ne dañ koo waajal ngir donga bi lu ko wokkati au lieu que muy jël fii taxi dem ba dëkk ba wala oto di ko yóbbu dañuy am médecin boo xam ne day am bis yoo xam ne dañu koy jox nga xam ne bis yooyu moom ku si buru wala dara jot ko foofa lay dem ñu xool la ko dal la war ci garab ñu jox ko. donc ay lu mu néew néew li leen manqué téeméer fi ne bariwul te loolu sax li ko sabab mooy ñu bëgg a ñëw te suñ borom dogal na ñu bëgg dundin wi yaatu kenn ku ci ne ma cee gis sa bopp moo waral ñu taxawal ni leen loolu moo waral yokk bii ñu yokk daara ji te lii nee naa la léegi ab tàmbali la ci ndax li yéenee ànd ak ñun ci liggéey bi maanaam mëneesu ko misaal te loola la koy waral mooy faaw nga defar bërëb yi yaatu ndax doomu aadama it boo ko bëggee teg ci conditions yu baax da nga koy wëral bërëb bu yaatu ndax loolu day bokk ci li kii dund xale bi bërëb bi xaw a yaatu ba mu mën a féex ngir li mu bëgg a def ma mën koo def loolu moo sabab yokk bi nii te lii dama ne la ab tàmbali la ndax juróomi bâtiment lees ci naaw lii benn la ci mu des ñeent te loolu lépp ngir donga yi la rek seen waajtaay dong du keneen ngir donga yi ndax ñun ñii di wax ak yow lii mooy dëkkuwaay si nga xam ne dinañ nekk ak njaboot gi waaye leneen loo fi gis pour donga yi lu fi dugg loo xam ne ci alxuraan la jëm ñu nekk Dakar ak ñu nekk ci dëkk bi ak fudut Dakar luñ fi yónnee mu jëm ci daara ji moom ñi leen koy jox man lu dugg ci sama loxo rek sama mbirum bopp moo xam ne su ma sañoon bu ma neexoon nit ma xëy taal ko te kenn du ma ko laaj loolu moo indi armiñon bii ngay wax ak yi nga fi fekk ñaareel ba mooy waajur dafa am doole te suñu borom tawfiixal nañ ñu am ñaanu suñuy waajur buñ fi ñëw ndax barab bi biñ ko njëkkee defar mu doonu terrasse def ci ay néeg ba kuule ko sama borom tawfiixal na damaa jël caabi ak kayit yëpp dem ci sama waajur jox ko hadiya téye na ko ay fan woowaan ma ba ma ñëwee dana ñaanal ne ma da nga fa yaatu te foo bëgg mu egg dana fa egg ne ma waaye nangu gu ma nangu jëf gi moo tax ma la koy delloo loolee am na seede yu bëree bëri fii daara gi egg bettu ma te njortu naa ne mu fi yàlla bàyyee dana ko romb ndax addina yàlla da koy bindee kenn ku ne da nga am ambition ñun suñu ambition mooy alquran فكل من أساء فنؤبي فليخلب قلبه يا ربي وتكفني آسى جميع العالمين وتكفيهم آسى يا رب الأمين وجل بنا بنا عافية يجوني إلى خيور سافية وجل بنا sëriñ bi moom xam nga ko ci alxuraan ki ci nekk moom
moom amul lenn loo xam ne war maanaam yàlla dina ci yow xanaa ci yow yaay am fooy tàmbale ak fooy yem waaye li ngay mébét yéene ko soo doxee jëm ci la la ciy fekk sax doo ko gis loxo bi def sa poos ngay génne di ca def maanaam doo làmb ba daj loxo bi loolu moom xam nga ko ndax doo nga daara nga du jar ñu ci sori yaa naa bari na daara yi ci dëkk bi yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek gis suñu borom def ci tawfeex te boo laajoon borom sax moom ci jëmam la fa def loola moom la koo wax waaw waaye lii ma la wax moom lañ njëlbeenoo def fii bennum néeg ànd ak yi dox moom xam nga fu àll day kii ànd feeg donga yi di fi fanaan ak ñoom di fi yendoog ñoom di xëy di def ci ñoom li war ci ñoom ba suñu borom indi lii lépp te lii yaakaar naa du maam mën naa ne du toq ci li yéene du toq ci li yéene li yéene suñ ko doon wax dañ naan kii li muy wax nii maanaam da ko wax rek waaye duñu sax luy kii waaw du toq ci li yéene ndax sëriñ bi moom boo koy liggéeyal da ngaa war a rëy aw naan ba pare nag sori gis-gis waaw bañ a yamale sa gis-gis fenn bañ a xaar kenn nit nag bañ a xaar kenn xaaruñu kenn yóotuwuñ kenn liwaawuñ kenn li ñu bëgg daal saa ñu xëyee bu dee benn néeg la man ñu def ko ci delluwaat ci donga yi nekk ak ñoom bu dee ñaari néeg li man ba li fi taxaw lépp looloo ko fi taxaw. daara jee nag war naa jël lu mu néew daara ji njëkk ji war naa jël 3 téeméeri xale ak fukk ak ñett moom la war a jël su noppee xam naa dugg nga fa ba gis classe yi nuñ ko programme ak bâtiment yi nga xam naa ay classe la ak bâtiment yi xale yi ak bâtiment yi seen daara yi ak jullikaay bi yeneen barab yi ci des nag moom du am loolu yeneen barab yi moom barab bu ci ne benn mbir rek moo fay nekk comme nii bii ni mu fasanti ko yeneen barab yi moom benn bi international jaara lay doon baneen bi doon jàngukaayu école bi baneen bi doon formation boo xam ne xale bi bu jàngee ba bind kaamil rek buy xëy di jàngi école bu ngoonee day dem def formation waaw benn tailleur wala métier mu mën a doon mu koy def ci biir cours boobu baneen barab bi doon fajukaay am na xale bi fi jógee day mën a yóbbaale lu bari bu soobee yàlla. courant bi daara jee ko fi indee courant bi gis nga panneau solaire be moom lañ fi ndoorteelam waaye daara ji sëriñ bi ak alxuraan ñoo ñoddi courant bi indi ko ba fii tey buñ doon wax daara ji sañ nekk ci xëcc ku ne mu leen nangam nga may jox waaye nag bu ñu ñëwee ba pare daara moom dañoo baaxoo woon naan dañ koy dimbali waaye daara ji moom bu ñu ñëwee lim njëkk mooy fas yéene di dimbalee. suñu borom defal nañu tawfiix bi ñu sancee daara ji toog nañ diirum 3 at yoo xam ne wala 4 yoo xam ne loolu mosu fi am waaye xam nga daara bu fu ne bu fekkee ne fu ne la waaye di jóge di fa ñëw il faut que léeg-léeg am rax am ñaaree baat mooy da nga am donga yoo xam ne doo mën a gàntal seen waajur te xëy na yeex na ci seen mbir ba dina tàmbali na fekk bànneex di leen gane si ñu di ko xam ndax fii dafa doy sëkk waxuma la njàng ak coono yi mu jànkonteel waaye maanaam dafa doy sëkk tënku gi rek daa metti xale bu tàmbalee libre rek soo ko bëggee tënk nu mu mën a def ba rëcc dana ko def waaye nag suñu defal nañu tawfiix yi yërmaande ji xëy na mooy waral kuy génn daara ji génn ko waaye daara ji moom am na sécurité ndax kees gi ngay gis benn porte la buñ fi xasee dugg buñ ko tëjee ku fi jaarati fii nga jaar wane yëpp ngi ci biir ba añ jotee pong magum jëmmee taxaw ci buntu bi ubbi jël añ bi dugal ubaat waaye nag xale yërmaande ji ngay am ci moom la cee naqari loolaa la ko cee teg waaye la cee neex loolaa la koy may kon loolu moom jànkoonte na noonu moom waaye sabab bi lii la mooy xale yi nga xam dañuy dem ba weesu fu ñu waroon yóbbee daara wala ñu dem ba gimbi ci àddina te xam bànneex ak yu bari ñu jékki-jékki xëy rek tënk leen duñ xam tënku googu am naa fi dongo boo xam ne Ndakaaru la jóge bu ñëwee daa waxtu wi la egsi xam naa daa reer daan na xaaral ma gont dellu moom da reer rek la doon xaar daa reer rek dellu delloo ma yaayam téye ko foofu di ko jëndal reer ndax fii boo demee réerut keroog te loolu wóorul waaw loolu moom nag koy jànkonteel waaw loolu nag loolu mooy sabab kon loolu moom danañ jànkonteeg moom waaye loola moo doonoon sabab bi te yaakaar naa fii ne mën naa gëj min hamalin naksibu faghfir lana wa li jamiil muslimina ajmahin wal muslimati kullahin
ولا تؤاخذنا بسوء لدبي وبتجرؤ وكؤوس لاعبين فإننا وإن تجرنا فلا ñun daal suñu dooree liggéey bi nekk ci dañ ciy nekk ku ñu ci fekk nag la nga joxe ngir alxuraan loolu moom dañ la ko defal ci daara ji waaw loolu moom dañ la ko defal ci daara ji ndax jullit bu ñëw ngir barkeelu ci mbir kenn du ko xañ suukar buñ ko soxla woon dañ koy lijjanti waaye li nga xam ne daa ji da ko tax a jóg duñ ko laal bu ko waajur wi dugaloon ngir tu tànk bi fistin du ci dem ci kenn moom moo koy jëfandikoo soxlawuñ ci dara waaw moo ko xala yam ci ñun waaw noonu moom mooy suñu dund ci daara ji waaw woowuñ ci kenn ne ko jàppal ci liggéey bi woowuñ ci kenn ne ko dañuy liggéey nangam des na ko def nag comme ku mel ni seen classe bi bu ñëwee saytul la mbir ba pare wane ko ci bërëb bi koo gis xam ne lii liggéeyu suñ borom la boo xam te ne nii leer na ko ne mën na caa def daraam ngir ëllëgam kooka moom loola moom la ñeex waaye suñ jëmm ji ñun moom ak suñ digg sëriñ bi xiyaas nañ lenn loo xam ne dañ koy jël di ko teg doomu aadama muy diis mën naa mu am ci yéene te du ko def loola it mooy xalaatu bañ caa teg kenn lenn xanaa dox rek jëm ci waaw dama ko dégg woon ci men kilifa gu mag sëriñ Mamor Mbàkke Koso ndax lu baax la mën naa tudd tur bi bi ma bétee jumaam jooju ci Koso nuyu du rëy lool dañ ko waxee mu ne leen dama xam ne ki ma koy defal mooy yeggale néegi jàmbur yi kon nag am néegam du ma ta wax daara néegub suñu borom la ci bërëb bi suñu borom yi ndax fi la ñuy waajale kii taxaw ci jàkka ji fi la ñuy waajale kii taxaw di kii tudd fi la ñuy waajale fi la ñuy waajale kon bërëb la boo xam te ni nii ngir suñu borom boo fi dee def dañ ci yaakaar yàlla rek sukkandiku ci moom. sama waajur daa amoon kóllëre ak Cheikh Amadou Fadal ba tax mu tudde ma ko te loolu moo ko nettali sëñ bi dugg na ci noppam kóllëre gum seqoon ak moom ca ba muy nekk ca daara ja te xale mu mas leen faa fekk kóllëre googu tax mu duppi ma sëñ Fallou ma fas yéenee suuxat kóllëre googu sama diggante ak Cheikh Amadou Fadal loolaa indi bis bi dama ko daa defal Daaru Xuddoos ca kër gu mag ga sëriñ Hamsatu moom sëñ Sohaybu di ma fa fekk di fa ñëw di ma fa gane si di suñu jëwriñ di suñu sëriñ ba yàlla dogal ñu ñëw fii mu dama fi fekk nga xam ne at yi ñu ko def bëccëg te bëccëg yi xat ci moom da ci téewel waaye at yéen ko daa def guddi yëpp da ko daa téewel boppam tama ni ma sàkkoon ci moom dara bañ koo tënk ci sama biir sax doo ngab daara laa loolaa sabab bis bi biñ ko indee fii nag tam ànd ak alxuraan suñu mën a defal ñu tawfiix at mu ne buñ ci eggee lu ma juróom mokkal alxuraan wala ñeent ñu jël alxuraan jooju dugal ko ci biir bis bi nga xam ne bis bi dañ ciy sargal xale yi génn ci at mi mokkal alxuraan dañ leen ciy teral seen waajur teewee ko ñu ñaanal ci Cheikh Amadou Fadal addiyaale ko ci santale ko ci Sëñ Tuubaa feddale ci sama kóllëre ak moom ngir loolu ma sama waajur wax te ma gëm ko lool. bëgg na ba tàyyi yéene ba tàyyi te mënut a am sax buntu bu mu sukkandiku ba def lool sant sëñ Fallou nii ñu ko àndal nga xam ne duñ ci sori ndax waxi wolof naan danaan la uude lu mu wax ci bëy wopp dañ naan der baa tax moo tax duñ ci sori waaye sant nañ ko ndax liggéey bi mu taxawal ba pare maanaam yaatal ko bunt yi mu ubbil ko ñëpp ba ku ci bëgg a jot man cee joti du lu yomb nit jëm naa taxaw lu mel ni waaye day tànn moom nag tànn ndax am na fi ñoo xamante ne ni ba léegi fii may waxee yow xamut seen waajur moom mu sa tegoog ñoom bët te jàng nañ fi ba yaakaar naa fi ne seen alwa cate na te mu sa gis seen i waajur am na fi ñoom ba leen fi seen waajur indeeg léegi tegaatuñ fi tànk kon loolu des ko ci sant di ko ci ñaanal ñun ñi jaayante ngir ànd koog moom jaayante ngir ànd koog moom bu wér-wér ngir jëmmi sëriñ bi am na leen luñ bokk ci bokk waaye loola dañ koo teg ne ndax dañoo am lu ñu lien lu ñuy seq loo xam ne loolu moo gën a fort muy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak xaside ak yar ak yare wa anta asbiya fala amin ya bar
أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي الأشيب وأنت حسبي فلا أخيب يا هدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا هي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أناسع يا ربي أنت ذو الجلال الوالد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو الأتان يا ماجد mooy bu ñu xëyee jàng alxuraan xale yi tari woon alxuraan eggale seen alxuraan ñu wàccee kaamil def lan man ci bernde jàng xasida buñ jullee tisbaar def cérémonie boo xam ne dañ ciy waxtaane mbir moomu ak teral xale yi ba tàkkusaan yi ñu ñaan ñëpp yow ba beneen yoon loolu moom at yi ñu mujj ak yëpp doxin bi loolu la ndax dafa système bi mu àndal mooy laaj loolu mooy dafa ànd ak mbirum alxuraan bi ak bis boobu ma daa defa siyam dafa àddal daara ji buñ ko sañceeg léegi 2017 ak léegi yaakaar naa juróomi at wala juróom-benn at la fi ne ñaar fukki kaamil alxuraan a ngi nii yoo xam ne ci daara ji lañ ko binde ci mbindi loxo xale yi ko doon bind fajar la ñuy xëy war a bind ñaari isib topp ko maanaam maas ko topp ko joxe ko wane ko te duñ ko xool ay wakaana xaqan lu man ñeent fukk ak nangam mi ngi fi yoo xam ne bokkut ak yi ñuy waajale Kazu Rajab yoo xam ne ñoom ñoo ko bind dégg nga juróom benn ngi fi ñu wattu alxuraan ñoo xam ne fii ne ñii àllarba yi ñu waroon dem dematun fan yi ndax li ñuy tari xaw a bari bis set bu ñu xëyee leen fii tari dana man ñaari kaamil alxuraan ndax juróom benn ñooñu kenn ku ne da nga tari ñaar fukki si loolaa leen tënk ba jamono yi yëpp mën a ci ñoo dem loolu mooy sama àddina kenn ku ne nag lii sa àddina yow ni ngay def ba mën a avancer nekk ci kanam suñ borom pare na ci li ci des sa yow rek la waaw noo ci doxee rek yàlla doxoo ci noonu waaw dégg naa sëñ Saliou nee na suñ mag bi daan wax lu mu jaam am yàlla moo ko may waaye lu mu ñàkk moo ko ñaanut waaye du wax moo ko xañ di nga xamal ne daara ji itam ay mébétam ak yéeneem jëm ci donga yi bari na ci loo xam te ne xajut ci jotaay bi ñu nekk gone yi ñu ngi leen di jàngal ñu ngi mokkal fa tabaarakallaahu sëñ Fall dana ñëw ci leeral boobu incha allahu rabbi li ci des ñu sant la gërëm la waa Rafah TV gis liggéey bu mag bi ngeen di liggéey ci dëkk bi ñu yàgg ànd ak yéen ñu mel ni taamu leen ci te gis nañ ni suñ ko seq ak yéen daan ci am nañ bëgg ñu leen di ñaanal suñu borom gën a taxawal seen télé bi ba mu bokk ci télé yi gën a kawe ci dëkk bi wala sax ci adduna bi waaw mook rajo bi yëpp sama borom barkeel ko barke Seexul Xaadim mais daanee la mooy sant ñii ma ko àndal muy sëñ Mbàkke Siise mi ak sëñ Seexuna Siise mi nga xam ñoom ñaa àndal daara ji di ko liggéey santit sama waajur bi nga xam ne mooma meññi yar ma ci sant sëñ Xaayam Ture mi nga xam ne ci loxoom laa jaare mu dénkoon ma ko ak sëñ Muhammad mi nga xam ne jaar naa ci loxoom moom itam wàcc suñu borom yërëm ko xale yi tamit am na ci seeni waajur ñu ma dimbali leen ci doxin wi ndax daara ku ne xam na ni mu bindoo waaye ñu ma ci dimbali leen ndax waajur mënu laa dimbalee lu weesu jox la xale xoolatu ca dara la ko cay neex ak la ko cay naqari lépp mu di ko muñ ngir jëmmi li mu bëgg ci moom ak xool sa jëmm ñooñu yoreel naa leen njukkal loo xam ne ñoom buñ may sant man dama yëg ne maa leen yoreelu cant ndax li sëñ Kokki daan wax rek xam naa egguma fa waaye am naa yéene ji mooy dong bu fi nekk yi jàng su ma sañoon dama lay fay di fay sa waajur ba ngay mokkal alxuraan waaw kon loolu foofu laay daaneele kàddu bi assalaamu ala man ittaba al huda ولي أزاقة ونورا وبي سراتي يسري الأمور